So it's all wrong. Ibrahima Touré. Ibrahima Touré. Ah, dokoni. Amak dokoni ni lah kor.
Mo fe ya di ya fulo le ya da ka rinja ko gun ko no ko ti ko ko
Thank you very much. Ñi nga ñeen kontana ka ñu neñe jëttu bo do banko kan e ci tatu amul la banko ka e dun di tama tay dunya tama fo yene wu dunya tama ko dañ ñi ndoku la espira ñi ne jeba fo dum e ga dunya tama la pro yi ngam le isa mo le fata fa solo ha mu ta mata ba de la tay as lu raje se parce que ane den ma ko ngete ni business o a bunda si a ta farmosia mba bi ni kara bu la business o la ko da fa na ba ko par bi ni ni sa ta ma nga ta ci da won mo mo to do bay won ata ma sa bis ko to mo sa ke na te bu fa na ta ni bi ni ni ji ni fa na ta ja na ta a ni sa ma america bo an ga te so it's different kind of business you feel o be la a di men ta mo la fa fa mo fe na ni a o ni mi ma mo of which I'm going to be and the master of the Italy simbe singa kan on defo yo wo witness kan to momi nambe no jam bi nga mel je mo de wol wotu mo de kan wo ko yo tan de ko mutto nyaade wol ko be tabaka hal sayi adon ni farani mu ko de mu yalo ko a ila dia mo ni ko jam ko mi aliya taran taran la ni ne fam be ko de be fo nyaa inshallah ha na finjay ilañu kuma kam be ka baak ngami lañu wote alaw mari alma na ar fal me dañado mum moy ibadal ma me ar ñado alañu doko alaw mari alma ke yado taw ko alaw mari dunya be yal so moy
tuma ne wala fana ñing ko ñi mum be bu nga tan dunya be ba jala sallallahu ate ate mel han ba ko aha ni ta be se je mo be ko do isa moy se fa ya ba moy la anin aisa to aha ñu la mu so ta aha isi ko to be ba moy la gen ma mo be na frère so ni be bi ke aha e be ba moy la nya to nya ni te tu ni ja ba to mo na ko de la gamé se fa na ja so I'm very proud of that Okay. Thank you very much. Welcome. That's right.